xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar journaliste bu fés bi nga xam ne nag moom moo di Cheikh Yérim Seck nekk itam nit koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal waaye itam ak métier mi nga xam ne nag ci lay yëngu muy wàllum journalisme niki tey jii nag ci 15 heures la ñu ko woolu woon ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañu koy déglu ba noppi moom nag jamono ji daal dinañu koy def li nga xam ne nag moom moo di en garde à vue ana lan la ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck war a def loole nag dina daal di leer moom nag jamono ji ginnaaw bi nga xamee ne nag déglu nañu ko ba noppi daal dinañu koy placer en garde à vue kon nag jamono ji moom Cheikh Yérim Seck dana daal di fanaan guddeem gu njëkk foofule